Modou Fleur war naa koo téye parce que sama nijaay ko jur muy sama sang sama mbokk la ba pare may sëy ci seen biir ma ne ko Fleur Sambay ngay donay bay amat jabel ak bay Moussa Buri borom amati neen yi donay bàcc ak bàccaat bàcc mu demoon xare gile ñii seen maam ñoo àndoon ak ma Samburi Njaay seen maam moo àndoon ak ma Samburi Njaay dem xare ji ca gille seen maam dafa fanaanee xare ba set fu mu demee ci guerre bi dóor bal ñépp daanu ñu ne ko ma Samburi Njaay yow lu tax nga wàcc sa fetal mu ne danaa wàcc sama fetal ndax góor bu fanaanee xare ba set dóorul la bal nga daanu kon danaa wàcc sama fetal na koor nguy gestu gannaaw ñu dóor ko mu bal mu ne bu ma dóoree ci xare ma fanaanee xare ba set te kenn dóoruma bal ma daanu kon man gàcce nga laa maa koor nguy kon bu ma gestoo ñu dóor ma bal kon dee naa ci xare kii mooy Modou Fleur doonay bay amat jabal ak bay Moussa Buri borom amati neeni doonay bàcc ak bàccaat bàcc mu demoon xare gile kii mooy doonay baa Fleur kii mooy borom bay ju baax ji kii bu demee si yoonu murit wàcc na ndax bayam dafa dox ci yoonu murit ba wuy ji Tuuba bayam a yoroon benn bi ci Linguère di sedd la ndox ku maraan bayam a koy wëgg kon Modou mii bu doxee ci yoonu murit ba ñëpp di ko sukkal di ko raamal kon gàcce nga laa ma Fleur Samb Ngay sa bàppa dafa sonn ci sëñ Mor Mbaaxa Gay mi doon wasilaam di ko tarbi ci yoonu murit ba wuy ji Tuuba Modou gas nga laa ma sa bay fan na pël fan na naar moo tax ñun ñii ñëpp mu dajale ñu nekk ci biiram dajale ay jarbaatam ñu sëy ci biiram ba Fleur yal na ko yàlla yërëm yal na suuf oyof ci koom yàlla bu mu récc lu mu doon def ci kaw suuf ñi nag ay jaami Modou lan bu loolu wee ñun ay màccul dem rek lañ nag fi mu toll nii moo ñu woolu nañu yéene samay jaam fu ñu ges fu ma gëstoo war naa leen a gis loolu tey mooy suñ taxawaay bi fii léegi nag képp ku sant Fleur nag ndey bu muy jigéenam moo ma woo téléphone na ma Modou nee na nga ñëw wuy si ko léegi nag képp ku sant Fleur bu ko déggee na ma wéef tey ñu ngi ci ginnaaw Modou avocat dee ngi nii xujja joobi ngi nii joxoo ngi nii ñu ngi fi ba 0 heure ngir Modou rek wasalaam. moo nekk Mbadiène biñ nekkee Mbadiène teet bi nga ca métti lool muy def bu dikkee balaa kenn root mu ne rootal leen xujja joob ba mu feesal mu root barigo yi masàllaa ñu duy ko ba mu fees dell loolu mu doon defal doomu aadama yi yal na ko yàlla fa yawmal qiyaam ci daraja yonent bi moo du yal na yàlla guddal fan wi wéral cër yi ci darajay Muhammad
daaru baax laay la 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 Cerno Faati ndamal daaru kenn la waaw waaw man si jaay laay la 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 Cerno Faati ndamal daaru kenn la waaw waaw kenn la laay la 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 Cerno Faati ndamal daaru kenn la waaw waaw kenn la laay la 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 Cerno Faati ndamal daaru kenn la waaw waaw ndamal daaru baax laay la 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 Cerno Faati ndamal daaru kenn la ndeysaan la la laay la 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 Cerno Faati ndamal daaru kenn la waaw góor ndamal daaru laay la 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 Cerno Faati ndamal daaru kenn la waaw la laay la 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 Cerno Faati isa jee kenn la waaw waaw daaru baax laay la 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 am Cerno Faati isa jee kenn la waaw góor ndamal daaru baax laay la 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 Cerno Faati isa jee kenn la waaw waaw ndamal daaru baax laay la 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 Cerno Faati isa jee kenn la waaw góor ndamal daaru baax laay la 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 Cerno Faati isa jee kenn la ndamal daaru laay la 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 Cerno Faati isa jee kenn la waaw ram baax laay la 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 Cerno Faati isa jee kenn la waaw ndamal daaru laay la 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 Cerno Faati isa jee kenn la waaw laay la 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 Cerno Faati isa jee kenn la waaw laay la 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 Cerno Faati isa jee kenn la waaw waaw laay la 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 Cerno Faati isa jee kenn la waaw waaw laay la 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 Cerno Faati isa jee kenn la laay la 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 Cerno Faati isa jee kenn la waaw waaw borom daaru laay laay la la laay laay la la borom daaru laay laay la la laay laay la la borom daaru yàgga baax laay laay la la laay laay la la faala yeela borom daaru laay laay la la laay laay la la borom daaru laay laay la la laay laay la la borom daaru laay laay la la laay laay yàgga baax laay laay la la laay laay la la
illallah la ilaha illallah illallah rabbana la ilaha illallah la ilaha illallah illallah ya ga baax la ilaha illallah la ilaha illallah ya ga baax la ilaha illallah la ilaha illallah ya ga baax naam jar na ndamal daaru yàlla laal nga yëngo illallah ya ga baax maam jar na ndamal daaru yàlla daal nga yëngo illallah ya ga baax jar na fadi sa jeey yàlla daal nga yëngo illallah ya ga baax jar na fadi sa jeey yàlla daal nga yëngo illallah ya ga baax jar na fadi ma ndamal daaru yàlla daal nga yëngo illallah ya ga baax maam jar na ndamal daaru yàlla daal nga yëngo illallah ya ga baax jar na fadi sa jeey yàlla daal nga yëngo illallah rabbana jar na fadi sa jeey yàlla daal nga yëngo illallah rabbana jar na fadi sa jeey yàlla daal nga yëngo ya ga baax jar na fadi sa jeey yàlla daal nga yëngo illallah ya ga baax jar na fadi sa jeey yàlla daal nga yëngo illallah rabbana jar na fadi sa jeey yàlla daal nga yëngo illallah rabbana jar na fadi sa jeey. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu sëriñ bi ñi ngi lay nuyu bu baax te di la siyaare te di la jox sa wàcc waay sëriñ Modou Fleur mi jóg tey ànd ak mbooloo mi ngir siyaara si la ci bis bu màgg bu sell bii te di la siyaare gën gi siyaare te di la xamal ni ñëw na ci kër gi ñëw taalibe ñëw doom te di la yëgal ne bis bii amul benn bis bu ko gën a kawe fi moom ba tax mu jóg ànd ak mbooloo mi mu àndal ak bokki boppam yi ak bokki taalibe yi di la siyaare bu baax te di la ñaanal tawfeex te di la ñaanal gudd fan ak wér gi yaram fii mu toll nag dafa wax ni moom daal xolam dafa sedd ba mënta wax dara waaye lépp loo xamante ni bii dégg nga ko fii ci kàddu rek moom daal am na yéene ju ëpp loolu doole fi yow ak yëg-yëg bi xamal na tamit mi ngi lay siyaare bu wér a wér a wér xolam sedd na bu baax ci dikk gi mu dikk ànd fii ak taalibe yi te di la ñaanal gudd fan ak wér gi yaram te saa borom kattanal la bu baax barke maam Cheikh Ibrahima Fall xolam sedd na bu baax xolam sedd na tamit ci bokki taalibe yi mu àndal ak bokki boppam yi ak bokki donga yi mu àndal ci ñëw gi te xam ne loo ko digal lu nekk moom rek lay wéyee ndax ndigal jëfe te itam amul lenn lu dul yow amul lu dul sa jëmm ji kon boo ko digalee loo ko digal rek loolu rek lay wéyee ñu ngi lay del di la siyaara bu baax te di la ndokkeel ci bis bu màgg bu tell bii baax na kon asalaamaaleykum bisimilah ñi ngi siyaar tamit nee na bokki boppam yi mu àndal muy sëti sëñ Massamba yi nga xam ne ñoom la àndal ñi ngi nii ànd ak moom bis bi depuis démb ba mu jógee ba léegi ci waajtaay wi moom ñoom ñoo ànd wax dëgg yàlla mi ngi moom dam mi ngi ne moom xolam sedd na ci ñoom bu baax muy sëti sëñ Massamba yii wax dëgg yàlla ba mu jógee ba léegi nee na bàyyiwuñ ko dara ci bis bi ànd nañ ko moom ba egsi fii
fas yéene koo eggal nag ci jàmm ak salaam rek ak ci taalube ak ci dal akub yar loolu daal la ñu woon nañ la ko jottali nga dégg ko noonu te xam ne loolu rek moom mooy pas-pasam mooy miwétam waaw jërëjëf. di wax rek jawrin Modou Fleur dafa nekk koo xamante ne fierté la ci Jolof ci kër sëñ Abdou Karim ndax léegi lii mu am nii nag yàlla ak sëñ Abdou Karim Mbàkke Faliilu la ndax ci dolli mu nekk doom ci kër gi nekk sët ci kër gi ndax kuy sa baay Baab Fleur kuy sa yaay Mariama Ndiaye kooku su ñëwee kër sëñ Ousmane wàcc na ndax Samba Ndiémé maamam Samba Ndiémé ak sëñ Ousmane ñoo bokk jëleenum ñuul mooy seen maam buur Biram Ndiémé Kumba kilifay buur yi Biram Penda Tabara ba ko Koddu Njare Lat Koddu Ndiémé Njoto tey bu ñu doon sol buur moom day sol manto waaye tey bi mu demee ba xamante ne Serigne Touba moo xew la jël boppam jox ko Serigne Touba ñëw topp na ci ginnaaw sëñ Cheikh Ndiaye mii nga xam ne ndamal Jolof la tey jii moo fi sëñ Ousmane tey jii moo fi sëñ Moustapha tey jii moo fi ndamal Jolof ku ne xam nga yoon fi mu tolloon ak fi mu ko fekkoon waaye gis nga tey fi mu ko indi mu nekk ndam kon Modou du gan ci kër gi du doom ci kër gi taalibe la te wane na taalibeem mu nekk lu am solo nekk lu am maanaa sëñ Cheikh nag dañ koy bàyyi ak yàlla ndax yàlla ñu koy fayal yàlla nañu ko yàlla fayal yàlla na fi yàgg yàlla na fi yàgg yàlla na fi yàgg te wér. sëñ Modou sëñ bi ne mi ngi lay nuyu ne di nuyu bokk yi nga àndal yëpp ne mi ngi koy jëkk ci suñu sang yu tedd yi nu àndal ne sëñ bi nee na sax ba seenu baax ak seenu oyof rek moo tax nee na moom mu toog ci kaw yéen ngeen toog ci suuf ne waaye waru ko de ne mi ngi koy jéglu bu baax a baax sëñ bi ne sëñ Modou mi ngi nuyu mbooloo mi nga àndal yëpp sëñ bi ne sëñ Modou am na mbégte bu wér a wér a wér ne bis bisa bisa de mu ne moom ab gardien rek la ci ne yéen sët yi yéen a moom bis bi biñ ko laataan di toxal ne biñ ko laataa di toxalee ne ñoom sët yi féete Ndakaaru ne nañ koy defee foofu ci weekend bi ndax ñuy mën a am jotug ñëw ne mu ni leen ne mu ni leen seen yëf la ñu yore waaye ne nii mu ko téye bala ñu ko teg ci seeni loxo ne booba dañuy dem ba seen pas-pas mate ko ne su boobaa ne boobaa mu jox leen seen yëf ni ngeen ko bëgg a doxale nee ngeen doxale ko noona ne waaye fii gisut seen pas-pas nag nee na ñoom seen yëf nag dañ koy téye rek de sëñ Modou bi ñu demee ba xam ne tege nañ ci yoon ne bi mu demee ba xam ne tege na ci yoon wi bis bi ñu ko daan def bis bi ñu ko daan def dama leen di wax seet leen bis bu leen doy ne mu ne seet leen bis bu leen doy ñu fekk leen ci ne ñu fekk leen ci loolu léegi loolay xew nee na loolu moo xew léegi ne kon nag biñ leen ko téyelee ne mi ngi ci seeni loxo sëñ Modou lii la sant nee na nga déggoog ñi nga bokkal bis bi xool seenu doxee naka la ñuy doxee ne na nga xool seen doxan nu ñuy doxe nga doxe noonu xool boo indee sa mbooloo naka nga leen di boole ñu fi fekk ne nga xool nag boo indee sa mbooloo naka la ñuy doxale ak ñi ñu fi fekk ci kër gi ba ki tax bés ki nga xam ne moom moom bis bi ba ki nga xam ni moom bis bi li mu bëggoon ci sell li mu bëggoon ci ak sell bëggoon ko ci Pastef bëgg ko ci Pastef lépp am ci lépp am ci ñu di ko def ci bismillahi rahmaani rahim ñu di ko def ci bismillahi rahmaani rahim eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin ñaan nag bu nangoo lu ne ne ci ne ñaan bu nangoo lu ne ca waaye nag na nga xam yow fi nga jëm si nee na nag na nga xam yow fi nga jëm si xam li nga fiy wut si xam li nga fiy wut si xam noo fi toll xam noo fi toll xam noo fi war a dox xam noo fi war a doxee
am na tur moom wax na ay nangam la xaw ma ay kañ ay noonu tuddee ñi nga yor. ne xamul noonu nga wax ni ñi nga tuddee ñi nga yor ay xiin ay dof lañ. ne nañu nite nag sëñ bi nee ngeen nite nag. ne gis nga ki doon dóoru. ne bi mu la séenee yow mi doon dóoru yaramam daa daw. ne ñaar fukki at topp na ko ci kaw sëñ Modou Awa Balla di dóoru. ne moo la ko dàq fuuf. kon nag ne sant na la ci sa taxawaay sëñ Modou. sëñ Modou sëñ bi nee nga delloo sa xel bu baax a baax tey waxtaan ak ñi nga àndal. am na ci ñooñ bu seen yaram tàngee. ne am na ci ñooñ bu seen yaram tàngee. ñu mel ni commande ak leer. nañu mel ni commande ak leer. mën nañ la yóbbu foo xam ne fii. ne mën nañ la yóbbu foo xam ne. boo xamul sa bopp xam fi nga war a yem. boo xamul sa bopp xam fi nga war a yem. ne dañ la yàqal de sëñ Modou. ne dañ la yàqal de. ku mel ni ki nga wéeru. ne ku mel ni ki nga wéeru. nga xam ne day jëlee ay nit ñu dëng ca biir géej. ne da leen di jëlee ay nit ñu dëng ca biir géej gi. ca biir doj ya. yow defar leen. defar leen. ba ñu jaaxal jamono. bañ jaaxal jamono. ku sës ci moom di taxaw moom. ne kooku ku sës ci moom wala nga taxaw ak moom. ne am nga sasu mag a mag sëñ Modou. mbooloo mi. sëriñ bi ne xolam sedd na ci mbooloo mi. li ngeen fi wut si. ne li ngeen fi wut si. kenn ku ne sa pas-pas. kenn ku ne sa pas-pas ak fa nga toll. sa ndab nu mu toll. ak nu sa ndab toll. ne noonu rek lañ la koy duyalee. fii. borom mi liggéey woon indi ko. ne borom mi liggéey woon andi fi. ne dara jeexu fi de. telewuñu dara nee na. kenn ku ci nekk. ne kenn ku ci nekk. sa pas-pas rek ngay doxee. ba man cee jariñu. wala nga loru ci rek nag. yàlla nañu ci yàlla musal sëñ bi nañ jariñu. nañu xam ki fi fekk lan la. ne kon na ngeen xam ki ngeen fekk lu mu doon. mi ngi déglu mi ngi seen biir fi mu. nee na fii la tëddoon te nee na mi ngi ci seen biir de. sëñ bi wutu fi dara. ne sëñ bi wutu fi dara. wali buy dund. ne wali buy dund. fukki bët la ko yàlla di jox. fukki bët la ko yàllay jox. mu jël juróom-ñeent yëpp jëmee ko àllaaxira. mu jël juróom-ñeent yëpp jëmee àllaaxira. bu liggéeyee ba liggéeyam noppi. bu liggéeyee ba liggéey noppi. mu dellu ci dem ci añam. ne dem ca añam nag bu liggéey. ba joxaat fukki bët yëpp. ne dañ ko joxaat fukki bët yëpp. mu di ko woon jëmee ko ci mbooloo mi. mu de ne mu jëmal ko ci mbooloo mi. jëmee ko ci biir mbooloo mi nag. tey la gën a am doole. nee na tey la gën a am doole. boo ko sàkkoo gis gis ko. ne ko sàkko nag da nga ko fi gis de. ci sellam. sant nañ ba amin amin yaay amin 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 ne ku fi indi jàngoro yàlla na ko yàlla saafara. ku fi indi tawat nag yàlla na ko yàlla saafara. jigéen ñi ko amul jëkkër. ne jigéen ñi ko amul borom kër. fasaale leen ko ci nag. yàlla may leen ay borom kër yu baax yu leen yor. ay Baay Faal borom kër yi Baay Faal. ko amul wujj. ne ko amul wuj. ne na nga ko ñaanale fii. ne wujj moom dimbal rek la nag. tàllal leen mu ñaan. ne ngeen tàllal fu waay toll na nga wax amin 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 aajo ju faju te lii mu def nag réyut mu am nag ay kàddu yu mu bëgg a joxanteeg waa kër gi def ab ziaram daal di wàññeeku ñu may ko ci diir bu gàtt rek te may ko nopp te dégloo jërëjëf jawrin mbir mango asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi siyaare kilifa gu tedd gi di door a agsi ak mbooloo mi di jéggalu jàngkatu xasaayit yi toog ndax sëriñ bi dafa am lu mu wax ci xasaayit xam nañ ñu ngi leen koy jéggalu bu baax yéen muridin baax yi yaru yi jàmbaari sëñ Tuubaa yi
nga xam ne ay jeunes lañ waaye boo leen gisee da nga leen yaakaar ne ay magu téeméeri at lañ. dëgg la waaye lu waral seen lii mooy sëñ Touba dafa defar seen jëm. dëgg la te fu ñuy defar nag te bu ñu fa defaree denc ko du yàqu kenn du fa yàqoo. dëgg la loolu laa leen di jéggulu jàngkatu xasaay yi toog. jërëjëf jërëjëf. di siyaare kilifa gu tedd gii kilifa gu baax di door a ñëw ak mbooloo mi. di siyaare sama nijaay Serigne Darou. ndax ñi yor kàddu gaa ngi ni waaye tey dama leen wax ne maay jëlal kàddu gi sama bopp. dëgg la ndax damay siyaare ñëw jaamu si waale. dëgg la. sama baay ak sëñ Moustapha doonoon ay xarit. ba mu tuddee ko doom. Moustapha Fleur fii ñu bëri xam nañu. dëgg la waaye man Samba Ndiémé mii sama maam. waaw ak Ousmane Ndiémé ñoo bokk ndey ak baay. dëgg la kon man du ma fi gan. déedéet ci kër gi nga bokk. am naa fi wàll. xamal bu rëy. am naa fi wàll bu rëy. dëgg la ndax loo bokk da nga ko war a xam. dëgg la. ñi sant nag maam Thierno Birahim di ko ñaanal. ndax gàcce ngalaama borom daaru. dëgg la tey borom daaru bu taxawutoon lii tey. tey lii du am ci kër gi. dëgg la Njaay sang daa am ak Njaay jaata. dëgg la Njaay sang nag li ko waral mooy ñu demoon ci Bàmba ji dem liggéey. dëgg la. waaye Njaay yi bëri na. waaye maam Thierno defar bu ñu defar suñu sant maam bi. waaw moo waral tey lii am ci daaru ji. dëgg la ndax bu defaree waayam day dem nag sancloo ko dëkk. mu tuddee ko daaru. dëgg la. loolu la ñuy ñaanalee maam Thierno Birahim. di ko ñaanal sëñ Ousmane Ndiaye Jolof. di ko ñaanal sama maam Samba Ndiémé. di ko ñaanal ki nga xam ne mooy sëñ Moustapha Ndiaye mii nga xam ne jógee na fi. dëgg la doonoon suñu waajur di suñu wéeruwaay. dëgg la. ndax ñun jàng nañ fa ñu war a jàngee. am nañ ay diplôme. waaye dañ fee bàyyi lépp sëñ Touba nañu cas liggéey looñu. ba pare dëkk bii ñu bokk fi kenn gënuñu fee yey. dëgg la di gërëm sama mbokki mbajen yi ñi jur sama baay. ak sama waa kër yi ñu ànd ak sama doomi nijaay yi ma topp ak sama mbokki kaaji yi nga xam ne Mamadou Mbaye ak moo jur sama ndey. boo demee baleel tamit ciise nguy awa mbàcc yaasin na ko jur. dëgg la kon man foo dugg rek bokk naa fa gis nga moor mi sama doomi ndey. dëgg la kon loolu man du ma gan ci kër gi de. ay yamal fii ak yamal fee. déedéet ku ëllëg ku ma yamloo fii korfañ laa lay dóor. déet yamal fii ak dindil fee. boo ma ko defaloo korfañ laa lay wala gaa yi dóor la kuur yi. loolu doo nga fi mën a ne. dëgg la de. ndax ñun sëñ Abdou Karim moom sëñ Fallou. ñu ngi koy sant bu baax. di ko gërëm. ndax ku tudd maam Awa Bousso da nga tudd Cheikh Modou Fadel. boo tuddee Cheikh Modou Fadel da nga tudd maam Maram. boo tuddee maam Maram da nga tudd maam Balla. boo tuddee maam Balla da nga tudd maam Mor Anta Seli. boo leen tuddee ñu ñëpp da nga tudd sëñ Touba. waaye sama maam bokkaat ak ñoom fee ci juri. kon dëkk bi foofu laal bokk naa fee ak ñoom. xam naa fi ma bokk de. du ma jaay ceeb ji bokk naa ci sëriñ si. xam naa fépp. waaw waaye yéen sang su baax sii. maam Thierno bu defarutoon suñu maam tey fii Njaay jaata la ñuy wax Njaay sang kenn du ko fi wax. kon loolu xam nañ ko. buñ jógee Touba nag jël mbooloo jël ak xaalis bu bëri def ko ci oto yi. lu baax a ñu tax a jóg yàq taxu ñoo jóg de. waaye nag man maay dof bu mag bi. ñaan nag man ay dof yu ndaw lañ. waaye duñu yàq de ndax dof yi liggéey lañ ndax sëñ Abdou Karim mais téeméeri baas yi muy baas ak nangam. danaa ko jox fanweeri oto yi matt wala ëpp wala ñeent fukki oto yi matt. ànd ki mbooloo. kon foowuñ de. te xam nañ fu foowukaay yi nekk. xam nañ ci ñiy caaxaan fan lañ nekk. koo ci tudd kuy foo ci réew mi xam naa ko. waaye koo ci tudd ku baax xam na ma. ndax boo tuddee Jolof tudd kër Cheikh Tidiane Serif tudd kër Serigne Touba tudd kër Bañas boo ñëwee doxoo bee Alaaji Soosa Njaay sama nijaay yaay la kon foofu dugg am naa fi mbokk kon nag loolu dama koy sante yàlla bu baax di ko sante nag sama nijaay ji ndax ki may ñi yor samay kàddoo ngi nii waaye dama ne leen tey damay jaamu damay siyaare ndax mate na ko bërki démb ci ndogom yi laa fi ñëw mu def fi loo xam ne kenn mësu ko fee def nag ndax liggéey bi nga xam ne sa maam da ko fee bàyyoon bokk nga ci ñu ko war a puus mu dox yàgg naa la ko wax te man Njaay boo takkoon xare bu ne sa ginnaaw laay ne fun la jamee bal dañ may jama bal lañ xam loolu ay yamal fii ak téel fii bu ma ko fi ku ma ko wax ne ma dóor la korfañ géwél sëñ Ousmane bii mooy njëkk a joxe at. waaw jërëjëf ndax li nga ko waxoon keroog ne ko ñaanal nga ma dem Màkka ñaanal ma am oto ñi koy ñëpp di amee dégg na ko ay muskalaf la ànd ak keroog bi muy ñëw ay kilifa yu bëree ànd ak ñoom muy ku baax waaw
njaam gi de nga xam mi ngi bëgg a dox dama ne la fu ñu ko fetalee fetal ma bu takkoon xare tey ci ginnaawam lay ne ma ne sama maam Alburi bi muy fetal li tax ma leen ne damaa bokk ci Alburi ndax ku tudd Samba Ndiémé tudd Alburi wala buur Birame Ndiémé Kumba Samba Ndiémé jur sama maam kii fu mu takkee ab xare ma takk fa xare xool ko laal ku ne laal ma loolu moom dama koy sant yàlla bu baax damay wàcc kàddu yi ndax kilifa yaa ngi toog waaye jotaay bi dafa am seere su bari su fi nekk ñi ngi sant nag waa kër sëñ Ousmane Ndiaye Jolof gi yëpp ba wuñ kenn buñ limee rek dañuy juum lu baax rek moo ñu tax a jóg ndax ku jël ay oto yàpp ci ay mbooloo def ci xaalis lu baax la tax a jóg kilifa ñaanal la sëñ Abdou Karim moom sëñ Fallu lu baax la tax a jóg fu ñu tuddee kilifa yi tudd ma ci dëkk bu sell ba lu baax a ñu tax a jóg sëñ Daaru mi day jàmbaar day taalibi day murid saadex day ku baax bëgg sëñ Tuubaa teg ci yaru li ma gën a neex ci moom yar ak dal wane wut ci dara ndax xamante nañ maa ngi moom bu baax a baax waaw bu ma ko woon jàpp jotuma ko sax day bàyyi bu guddi mu woo ma la ñuy wax dañ ko maa ngi moom ñoo koy xam kon Njaay Jaata dundal yàlla na say may du baawaan yàlla na yàlla faj say aajo ubbi say bunt yokk la ba nga kowee ba li nga bëgg a liggéeyal sa maam ak sa waajur wi ak maam Cerno Birahim suñu borom xottil la ko yaatal la ko ba mu nooy népp musal la ci yàqkat yi ak yàqalekat yi ndax liggéeyu sëñ Tuubaa dafa jafe ndax saa boo takkoo rek gaa yi ne la du fi amee saa boo takkoo rek ñun la du fi amee ñu ngi siyaare suñ mbokk suñ nijaay ju baax ji door a ñëw kon nag loolu rek la ñuy wax ndax ñun mënuñ dara amuñ dara waaye suñu waajur Baba Fleur fu ñu tuddee Jolof ñëpp xam na ne jël na oto ndox maye ko fa yóbbu wala mu def fa lu baax ñun loola rek la ñuy wéyal ndax ñun duñ dara doonuñ dara li sëñ Fall waxoon ab taalibe rek laa bëgg a doon ba mu yàgg mu ne bëgg maa doon dara sax waaye maa naa nekk ci biir sëñ Tuubaa rek waaye nañ nekk ci sa biir rek loolu rek lañ ne waaye foo xeexee ñi xeex foo xaree ñi xare fooy wooteeb jotaay ma ne sa ginnaaw fooy dem ba téye say daal wala sa walis teel noo ngi ñaan ci barke borom daaru sëñ Daaru Njaay mi yal na gudd fan yal na wér yal na gudd fan yal na wér doomi ñey la jarte ñaanal rëy na gudd fan rek te wér soobee yàlla yónnent bi la ci kanam lépp dana leer baayam ba sunu jëwriñ ju baax jooju mënoon a am lépp mënoon lépp luy sëriñ di am lépp lu ab xalifay am sëriñ Moustapha mënoon na ko am yomboon na ko lool waaye da koo teg ci suuf ndekete yoo teg gi mu ko tegoon ci suuf ab denc la woon denc ba nag ñoo ngi door a jël caabi bi ñeen roof ci biir magasin bi tijji incha allahu taala nekk ci biir lépp dinañ ko jëriñoo yàlla na ko jiite ci barke borom daaru di ñaanal sëriñ Cheikh Awa Balla Ndiaye mii sunu baay bu baax bi sunu maam di suñu xalifa yal na yàlla guddal fan wi yal na ko yàlla sàmm li lépp liggéeyu borom daaru la waaye day commencé feeñ ñu ko waxee rek Modou jërëjëf Baye Baba Fleur ñun ñu nekkoon daaru koso xam nañ kan mooy Baba Fleur bennam boobu yàgg na ko dawal gaara sotti ko suñ seetarne ba baa ngi foofu ba léegi nga xam ne booba ndox jafe woon na lool boo amee toq ndox dangaa dawal war ko lingeer gii lañ daan roosee ab saret duy benn samraay lu yóbbu ko ba suba ci heure bii fas yi di ci naan nit ñi di ci naan ñu di ci togg kon xam ngeen ne lu jafe woon la waaye moom moo daan dawal bennam ba sotti ci seetarne ma ndox duy ko man fees del fu ndox mi manqué mu duy ko Baye Baba Fleur yal na ko yàlla yërëm seen jëf ji ngeen jëf yéen ñaar du hasard ab denc la bu kilifa yi dencoon ngeen tàmbali koo jëfandikoo yan na ko yàlla gën a dëgëral noo ngi sant yàlla bu baax sëñ Moustapha nag di bàyyi sëñ Ousmane mii doon sunu sëriñ ñun ñëpp doon ñu tàggat tegoon ci yoon woo xam ne wile tey lépp luy njëriñu kër borom daaru ci sëñ Ousmane Ndiaye ci sëñ Moustapha la jógee ndax bi sëñ Ousmane jógee ci réew mii wuy ji yàlla suñu borom mag ñëpp dem tànn sëñ Moustapha ñëw teg ko ci jal bi boobu kër gii li topp sëriñ Touba
lépp li topp sëriñ Touba la wax ci Jolof nga xam ne sëñ Mor Mbaaxe Gaye nee na woon sëriñ Ousmane képp bu dëkk Jolof bu ma fekk te ngayeen gii ne ñëpp yem si yow liggéey boobu sëñ Ousmane bàyyi woon fii sëñ Moustapha yore woon ko du ko liggéey bu métti la woon te diis waaye mu bor ko ci ndodd mi rek di dox ak moom rek di muñ di liggéey di dundeew ñaxam ba yàlla suñ borom yóbbu ko lam doon liggéey lépp tey mi ngi door a feeñ yàlla na yàlla jëriñ yàlla nañ fekke njëriñ la sëñ Daaru nag li ma ci wax rek mooy loolu yàlla bu ko cat jiitu yàlla bu ko gémmiñ jàpp ndaw la yàlla nay mag Moodu yàlla na la yàlla suñ borom boole sëñ Daaru man sama turandoore ngi nii ma xale bi fii Baye Mor Ndom ak njabootam gépp Pape Thiam ngi nii ak Ibra Thiam yi nag ñi doon wër kër sëñ Mor Mba sëñ Ousmane yëpp tey ñoo ngi nii ginnaaw sëñ Moustapha ci kër sëñ ginnaaw sëñ Daaru Ndiaye yal na yàlla sàmm leen yal na yàlla guddal fan wax ji du bari xanaa gërëm rek te sant te ñaan yàlla suñ borom yàlla nañ ko teewaat ni gi ni déwén te déwén gën a ñu ren kii day dama ne duma koy wax sax waaye jar nay wax léeg-léeg ci sama kàddu gu gàtt bi ma nekkee ci daara ji doon tuut tànk di jàng mbaar mee bay seex meew maam seex meew daana xëy ñëw fi chaque jour siyaar sëñ Moustapha sëñ Thierno Gaye bala ci ndindi bi su yàlla sàkk daana ñëw siyaare sëñ Moustapha maam Saliou Ndaw ma ca Geeneen daana xëy siyaare sëñ Moustapha bés bu yàlla sàkk Baye Maguette Buri Ndaw papaay kii bés bu yàlla sàkk daana siyaare sëñ Moustapha loolu dama la koy wax mu leer waaye bés am na sëñ Thierno Gaye ñëw fekk tout tànk bii toll ni sama turandoo mii di raam ci mbedd ci télé bi ci mbedd bi ci bayal bi sëñ Thierno Gaye sëñ Moustapha kii ko jur mu ne ko sama doom la mu ne ko bul mokk ak moom pénc mi kon loolu ngeen dégg ko waxin la ba mu dalee jàng alxuraan la ko sëñ Moustapha génnee bi mu dikkaat ci réew mi lépp luy doon xeetu xam-xam sëñ Daaru li jënd la ko pare ñëw dem toppi bàyyam takkaan digg li ci Daaru Koso doonu taalibe góorgóorlu ba amaan ngërëm am ngërëmul baayam yëpp kon Njaay da nga lay ñaanal yàlla nga gudd fan yàlla na nga wér di ñaanal sunu wàjjur bi soxna Wuli Njaay mi nga xam ne ñun ñii doon ay taalibe ca Daaru Koso moo doon suñu jëwrin góor a ñeeg jigéen ñi ñëpp ca Daaru Koso moom ak soxna Ayda Ndaw ak soxna Jaara Ñang ñoo nekkoon suñuy jëwrin ñoo ngi ñaan yàlla suñu borom njaboot ki yàlla na ko yàlla barkeel wax jàng bëgg bari waaye li nekk ci man lépp mënu ma ko génnee ndax kontaan da leen wax na ngeen ñaanal sama turandoo bii ñu tuddee ma ci kër gi lépp lu ma jëlee ci kër borom daaru laa wax ci Daaru Koso yàlla bu ko ci kenn ëppale yàlla na ko séddoog moom daanaa liggéey bay jàpp xorom ci sama yaram wii laa wax di ko boxam kon nag lépp lu ma fa jëlee yàlla nañ ko bokk maa moom yàlla na gudd fan yàlla na ëppale ci kër borom daaru sax laa koy ñaanal ci barke borom daaru ngeen baal ñu wax ko salaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ bi nag nee na mi ngi sant ñëpp di ko jiital si kilifa yi nga xam ne ñoo teew fii muy sëriñ Modou Fleur mi nga xam ne mi ngi ñëw ànd ak njabootam te leen rek tax koo jug muy bés bi moom tamit mi ngi koy sant bu baax a baax a baax te nekk na loo xam ne yaakaar naa ni du tey rek la koy doog a def yàgg na koo yeesal ndax moom fii daf fee bokk si deret si lépp rek daanaka yàgg na koo def bu yàggul rek ndogu yi nga xam ne sëriñ bi daf koy organiser saa su ne donc ñëwoon na am si taxawaay bu am solo kon sëriñ bi mi ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm di ko ñaanal suñu borom gën koo kattanal di ziar bu baax a baax suñu magum taalibe muy sëriñ Pape Thiam moom tamit mu nekk magum taalibe si kër gi di si góorgóorlu loo xam ne yàgg na depuis ay waajuram la mu commencé ko si sëriñ Moustapha Ndiaye sëriñ Daaru ñëw toog moom tamit saa su ne lépp loo xam ne dañ koy def si kër gi rek dañ si gis taxawaayam mi ngi jógee ba Dakar ñëw si bés bi kon ñu ngi koy sant ñu ngi koy gërëm di ziar sunu magum taalibe sëriñ Ousseynou Gueye moom tamit muy géewulu borom daaru comme ni mu koy waxee rek waaw moom fépp fu muy fekk rek dañ koy gis sunu ginnaaw mu ñuy may fit di ñu wéttali di ziar sunu papa muy sëñ Ablaye Faye ak sëriñ Ibrahima Ndiaye ñoom it ñu ngi jógee ba Jàlluraay ñëw si bés bi ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm di bañ a guddal rek ak sunu magum taalibe ba léegi muy sëñ Mahmoud ak délégation bi nga xam ne ànd naag ñoom
moom saa su ne day jógee ba Dakar ndax bés bi tax koo jug kon moom tamit wax dëgg yàlla kenn amul ak payam xëy na dañuy bañ a lim rek mënuñoo lim ñëpp mais képp koo xam ne yow yaa ngi si barab bi rek sëriñ bi mi ngi lay sant mi ngi lay gërëm mi ngi lay ñaanal di ñaan bés bi yàlla nañ ko yàgg di fekkee kàddu yi nag pour bañ a guddal rek dama koy terminer si waa kuréel mooy kuréel fédération Linguère rek mën naa wax kuréel fédération parce que yàlla suturaal nañu ba nga xam ne Linguère dafa am benn maanaam mbooloo moo xam ne lenn moo leen tax a jóg muy liggéeyal Serigne Touba Khadim Rasoul lu mat juróom-ñetti daayira ñoom ñoo ko séq ay kuréel xasaayit Serigne Sadex daanaka moom mën nañoo wax ne mooy moteur bi saa su ne mooy mobiliser daayira yëpp biñ xëyee ba léegi ñi ngi toog ñii di yëkkati xasida Serigne Touba yi ñii di durus kon ñoom tamit kenn amuñ seen fay ñu ngi leen di ñaan yàlla na leen suñu borom def ay mag waaw lii ñuy def nii yàlla na leen suñu Serigne Touba fay Serigne Touba Khadim Rasoul kenn koo xam ne li nga bëgg yaa ko xam yàlla na la ko suñu borom defal. kon di daanale encore une fois di sant waa daayira bi muy kuréel jëf jël yàlla dogal ma nekk si bopp bi xëy na matewuma ko sax mais ñoom si boppam ñoom ñoo ma dooleel ba nga xam ne daanaka liggéey bi dafa yomb muy lu ko dalee commission yi nga xam ne ñoom ñoo nekk si màggal gi di ko commencé Serigne Modou Awa Balla mi nga xam ne moom moo jiite comité de pilotage bi ñu ànd seeg ku si mel ni sëñ Diop Ndiaye mi nga xam ne commission d'organisation moo ko jiite gis nañ liggéey bu rafet bi nga xam ne def na ko di jàll si commission finance bi nga xam ne sëñ Ousmane Ndiaye moo ko jiite moom tamit wax dëgg yàlla ab liggéeyam rafet na di sant aussi commission culturelle ànd seeg Serigne Khadim Ndong ñoom Seydina Omar Diaw Modou Faye ak Cheikhouna ñëpp rek ñoom it gis nañ seen taxawaay kon daal ñi ngi sant ñëpp rek muy góor muy jigéen suñu mbokk soxna yi tamit wax dëgg yàlla seen taxawaay rafet na ñu ngi leen di sant booba léegi ñoom ñëpp ñaari fan a ngi nii kenn toogul kenn ku nekk yaa ngi ñi ngi si waañ bi fu teeku kon ñoom tamit ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen ñaanal yàlla na leen suñu borom fay waaw kon daal ñoo ngi daane kaddu yi foofu xam naa di jox sëriñ bi du ñàkk mu am ay kaddu yu muy complété incha allah rabi mu ñaanal mbooloo mi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di ñëw nag ci jataay bi bëgguma tudd ay tur ndax su ma si duggee rek day yàgg waaye Serigne Khadim ndax mat cant na moom Serigne Khadim sant na ñëpp di wax ci jëm ji nga xam ne moo waral lii muy Serigne Modou Fleur ak mbooloo mi àndal jógee Touba la xam ne lii nga def sedd na suñu xol ndax dekkalaan ko ci san dëgg la man ak yow ba ñu ànd dara du dara booba yaakaar naa dara ñun ñaar ñëpp nit du ne dara waaye booba dara taxawagut ci ñun ñaar ñëpp kenn ku ne mën naa taxaw ci sa moroom di waxtaan ci moom ba bët set muy sama diggante ak moom kon kóllëre gii nga feddliwaat ngir mag ña ñu ngi lay ñaan yàlla na yàlla fay la ci yiw ndax sa waajur wa si Amad wax na ko dem na ba tudde suñu waajur doom waaye kóllëre googu ba agsee fii tey daanaka sa jàpp la ndax léeg-léeg ma toog lu yàgg duma ko woo waaye loolu di bàyyiwu ko xel moom mi li Serigne Khadim waxee ndoge yi du benn yoon du ñaar yoon ñoo koy ànd taxaw kon yàlla na yàlla taxaw la fii da nga fay amub cër buñ ko doon séddoo danaa la jëlal sa wàll ngi nii waaw te it ala kulli xaal yoonu Serigne Touba dafa yaatu ak garab it bu dee day màgg ren ba déwén ñam doon keral rek lay keral kon garab ga màggut ndax bésëb Serigne Ousmane bii bu demee ba melut nii ñu xam ne màggut war na ëpp na lii ndax kenn ku ne am nga sa cër kenn ku ne am nga ci sa mbiru bopp kon lii yow it da ngaa ñëw wane sa cër ci Serigne Ousmane ak tolluwaayu Serigne Ousmane ci liggéey borom Daaru Muxti ndax ëpp na lii waaw kon loolu ñu ngi la koy seeral bu baax di la ci santaat bu baax di jokkaat kóllëre gi bu baax di dallu tuub nag kàddu yi bu baax ci kanam kilifa yi di ñaanal ñëpp képp ku fi teew rek suñu borom bi nga xam ne mooy faj aajo yàlla na yàlla faj sa aajo di sant sëñ Pape Thiam mi it bu baax a baax a baax ndax am nañ kóllëre gu yàgg yàlla na ko yàlla gën a yëkkati moom mboolem taalibe ak jëwriñ am ma toog sëñ Mour la ngi nii toog kii nag ñoo bokkoon di jàng ca daara ji mooy sëñ Mbàkke mooy ku bokk fu baax di ko làq ngërëmal sëñ Saaliw du jëmm ji sëñ Saaliw daan teg ca kaw di ko teral
moom Mahmoud mais mosuñoo keroog ba suñu waajur wàccee ba léegi mosuñoo wuute bis bi luñ xat danañ ñëw teew indaale seeni njaboot kon ñii seq nañ loo xam ne mënuma ko wax waaye ñoom tamit yàlla dogal na xam nañ ci loo xam ne ñoo ma gën a xam samay mbokk loolu sax du yoon ma koy wax waaye nag danaa ko wax ndax ñoom xam nañ li may wax baax ma nit xam naa ko ñoom liñ xam si man yaakaar naa bari nañu ko xam ndax jaxasoo nañ waaye soree nañ lool waaye xam nañ ci man lu bari loo xam ne mën nañ ko wax kon yàlla na yàlla fay leen yiw maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax a baax cant gi moom duma ci dugg su ma si bëggee dugg waaye jawriñ Xaadim matal na ko kon sama waajur it muy alxaaji yëral ba mënuma koo ñàkk tudd sëriñ Abdoulahi Ndiaye moom mi ngi fi jógee ba Saalum ñoo ñëpp du ay mag yoo xam ne mën nañ ñu waajur àndoon ak suñuy waajur bis bi tax leen a jóg ñu yand fi waaye tey suñ Modou Falor bu def toon lii duñ ko wax waaw dëgg la jànkati xasida yi mooy lépp waaye nan ñu jégal te xam ne lii ci bis bi la bokk ndax li ci feeñ tey jii su li amutoon du feeñ mukk déedéet kon nag loolu ñu ngi lay sant di sant mbooloo mi ngi àndal waaw Sëñ Abdou Khadir moom day kenn ci kër gi daanaka daara mën naa ne la ma fa xal nit mën na faa nekk ay at te du ko am te duma fa dem moom ak daara Jolof taara bis bi yëpp ba nin fi nekk ba léegi moo koy def nataal yëpp moo ko fi def bu ne suba lay ñëw ànd ak sekk fent ñu koy wax sekk indi ay doom indi ay xéwalam toujours nag bis nii la koy def ñun lii mën nañ defuñ ci dara di dellee santaatit sëriñ Modou Awa Balla di sama rakk ji sës ñun ak i rakkam sëñ Xaadim ak sëñ Abdoulaye sëñ Abdou ak mboolem njaboot ak sëñ Moustapha Ndiaye ndax sëñ Moustapha al Karim de daf ñoo waxoon benn baat te baat boobu ñu ngi dana woon su ngeen booloo lu ngeen bëgg am ko waaye boobu ba léegi booloo googee mu ñu waxoon ñu ngi ci waaye luñ songu daan ko ndax ndogee gi léegi yaakaar naa ne yàggut te liñ def fii genn wàll gi mën naan defuñ lan def ca ndogee defuñ genn wàll gi ci bis bi te loolu lépp ci barkeb sëñ Moustapha la kon maa ngi sant samay rakk yi ñëpp di sant soxna yi yëpp di tuubaat bu baax nag lépp loo xam ne dëng na ci rek ñu xam ne man moom neewaane nit gis ma téye micro di wax damay wax ne suñ borom daf maa boole ci ñoon jëf damay wax nit bu ma kenn boole ci borom xam-xam yi nan may boole ci borom ndimbali yàlla yi damay wax ne bis bu ñu lim borom buñ ma ci boole lu wér boor nan ma boole ci borom ndimbali yàlla yi ndax man waaw buñ ma boolee ci ñooñ wax nan ma boole ci ñooñ jëf ñaar yooyu man xamal naa ne sama bopp ci la ma féetale kon lépp loo xam ne lu jubul la rek nan xam ne dama mënta wax ndax wax du sama mbir sëñ Maam Balla ñu ngi lay tuubalaat sëñ Abdoulahi Faye ak suñu doom baay bi ñu ngi leen sant bu baax di ñaan képp koo xam ne rek tabbal nga fi saw ñaq tabbal nga fi sa yéene ñu ngi ñaan ci barkeb Cheikh Ousmane mi nga xam ne moo liggéey woon yal na yàlla fay la fulal la ko ah sama xol sedd na lool ci bisub tey bi mbokki taalibe yi maa ngi gis ñëpp kenn ku ne maa ngi lay xool bët yërmande maa ngi lay xool bët ñewant maa ngi lay xool bët boo xam ne li ma yéene sama bopp laa la yéene wallaahi waaye bëgguma tur ndax kenn ku nekk man xam naa ne amoo sago si ñun waaye du ñun Sëñ Tuubaa la Sëñ Ousmane Ndiaye Jolof ñu ngi leen dénkaat suñu bopp nag ngeen xam ne jaam yu lott lan jaam yu mënum dara lan jaam yu tiit suñuy mbiru bopp lan di fu ngeen toll ñu ngi leen di sàkk ngeen di ñaanal njëggal ak yàlla ak kaaraange yàlla ndax xamuñ ci suñu bopp dara mënuñ ci suñu bopp dara kon ñoo ngi leen dénkaat suñu bopp ci zaahir di leen dénkaat suñu bopp ci baatin di leen xamal ne ñëpp maa ngi jokkaat si ñoom kóllëre gu bees tax képp koo xam ne tooñ na la rek nag ñu jéggal képp ku fi ñëw gis benn matadik doomu aadama moo xam suñu jëmm la wala ci ndaw ñi nga xam ne ñoo organisé maa ngi la koy jéggalul di leen di ko jéggaluwaale ndaw ñi ndax mbooloo dafa jafe teyit bis bi dafa tàng teyit kenn ku ne sa kër la neex nga fa daan am te leer na ma ñi fi nekk tey kenn ku ne la nga daan am sa kër amoo ko fii ndax màggal dafa metti de ndax da nga mar doo naan
da nga bëgg lekk la nga bëgg lekk doo ko lekk waaye loolu lépp jëm ñu baax ñu ngi koy muñ ci suba ba léegi te xam naa loolu kon loolu lépp ñu ngi leen koy jéggalul bu baax di leen xamal ne daal mi ngi noonu daal ñu ngi jéggul bu baax maa ngi tuub bu baax kàddu yi nag ndax mënewuñ wax kon mi ngi noonu sëñ Modou jërëjëf yàlla nañ fi teewaat déwén sëriñ bi dafa wax ne jëmm ji nee na bi ñu àndee yàgg na lool waaye nee na meloon daaw noonu la mel ren nee na sëñ Modou Fleur mii nee na yàgg naa dégg aw turam ci jëmm ji nee na mos nañ fee daje ak màggal waaye nee na nam meloon rek ba léegi noonu la mel waaye nee na sëñ Modou Fleur ndokk ndax lii da nga cee bokk nee na loo bokk te kenn mënu la cee seppi nee na kon da nga cee sóobu rek kenn war laa sant ndax dangaa defal sa bopp ku defal sa bopp jëroo sant boo defee ab jaamur lan la war a sant nag waaye ku defal sa bopp kenn du la sant dañ lay wax waaw góor ndax bu déwénee boo ñëwee gën a yokk sa laxasaay nee na dangaa wax ne da nga fi jaamu dafa wax ne sëñ Moustapha sa maam la kon fii sa kër la kon di la wax jërëjëf den lay ñaanal wax la waaw góor pour bu déwénee boo dikkee gën a yokk jëmm ji nag nee na képp ko xam ne doxale nga ko sa diggante ak maam Thierno nee na lim xam ci moom ku ko xam da nga ko téye ak sa ñaar fukki loxo nee na lu mu la tere da nga ko bàyyi lu mu la digal da nga ko def nee na ko mën naa waat na ko seddal xolam sa xol dana sedd nee na bi ñu àndee yàgg na lool mosu koo xam ci dara caaxaan mosu koo xam ci dara wor ku dëggu la ku ñeme dëgg la ku ñeme jaamu yàlla nee na seen waajuru seen Moustapha Ndiaye bañ àndee moom mii di borom daaru mu nekk ci commerce sëñ bi géey mi xam na ci dara nee na mu nekk ci place bu baax boo xam ne bii lu bëri newoon na ca nee na mu ñëw fii di ñaanloo sëñ Moustapha Ndiaye bëgg ànd ak moom ci commerce gi mu ne dëgg la de waaye da ngeen wàcc seen wàll nag doon soxna doomi soxna du jaay du jënd day jàngale di yare di faj aajo dem la ngeen defi loolu nee na mu jóge ca lu mu yor mu réer nee na réeral na segum 1 million réeral na 800 000 mel na ñu sàcc ko ñaari ñu sàcc ko ñaari millions yu topp nee na ba mu béyee commerce ak léegi bay tukki ak léegi lim mën a faj nee na moom mi xam na ko mën na koo seede nee na adduna bi nag fu mu demul amut waaye nag du def dara nee na ba mu déggee ndigal si Moustapha li moom ñuy toog ñu nekk ci lañ war a nekk lañ man ci ndigal la nee na boobu mënuñu ko woon te nee na fu leen neex ci àdduna bi dañu dem waaye nag dégg ndigal mooy lépp nag nee na ba mu béyee tukki ak njaay léegi lim mën a faj mënu koo faj te dina gis njabootam dana yar jëmm ji ni mun na ngeen jàpp ko bu baax jàpp leen ko bu baax te ñaanal ko fanu gudd wa ànd ak weer nee na loolu rek la ci doon seet ci ma amin waay barke borom Tuubaa amin amin waay amiin jërëjëf Mbacke Balla